asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi maa leen di ziar di leen bégee macha allah démb moom xol yëpp féex na gars yi démb moom xol yëpp féex na xol yëpp sedd nañ bu amee ku nelawul démb bu amee ku nelawul président Macky Sall la bu amee ku nelawul si réew mi kenn kesel la président Macky Sall Ousmane Sonko yàlla fi yàgg te wér seet gars yi partagé leen ko ba Macky Sall jot si li may wax nii macha allah macha allah macha allah bu amee ku nelawul démb daal waa APR la xol yi féex nañ gars yi naka dimanche bi patriote yi maa ngi leen di ziar de xol seddati na de man na damaa ñëwee waa Casamance moom dama leen a ñëwee parce que yéen yàlla wàccel na leen coowal suuf incha allahu rabi Casamance moom may leen ma fa jabar quoi fa laay ñëw takk deuxième femme may leen ma foofu soxna ma ñëw tuxu waaw yéen moom yàlla jeexal na coowal suuf Ziguinchor Casamance la partout Ousmane Sonko maire Casamance problème mu suuf sàcc suuf jeex na yéen waa Sénégal nag yéen yeneen raisons yi c'est ngeen jéem a roy si waa Casamance jéem a fal ay maire yu baax maire yu jub dootoo leen tabax jënd foo leen warta jënd kenn du ñëw nangu seen suuf Ousmane Sonko de ku ko am maire wala ku mel ni moom alhamdulilah macha allah non Casamance yéen a am sens macha allah waa macha allah Ziguinchor parce que gis nga yàlla du tànn ku baax fu nekk rek dafa am fu mu koy tànn da nga koy yelloo yéen da ngeen a yelloo Ousmane Sonko mu doon seen maire parce que Casamance ngay dem gis ku bay ba nawet bi wàcc mu jël gerteem jóor ko si àll bi kenn du ko laal Casamance ngay dem nga gis jaaykat bi di jaay si kaw tali bi ba pare mu jël li muy jaay teg ko si kaw tali bi mu fanaan fa du ko sax muur nga romb fa kenn du ko laal Casamance ngay jël say nag bàyyi leen si àll bi ñuy taxawaalu kenn du ko sàcc man su ma amoon lu may denc su ma amoon ay xar wala ay nag damay dem ba Casamance ma war a ñëw New York damay dem ba Casamance ma bàyyi ko fa ñibbisi te bu ma demee dama ko fay fekkaat si àll bi bu ko dénk kenn loolu dëkk bu mu am yàlla la leen di jagleel ku mel ni Ousmane Sonko ñun dañoo bëgg nag Sénégal gépp am ay Ousmane Sonko maire yëpp fexe leen ba maire yi si Sénégal yëpp ngeen samp fa ña fa Pastef investir wala ña fa Yewwi Askan bi investir loolu mooy dëgg parce que bu ngeen bëggee noppaliku si coowal suuf coowal toj sa kër yéen ñi nga xam ne dañuy daane seen kër yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg am ay leaders yoo xam ne duñ nekk di sàcc suuf bu ngeen ko bëggee jeexal fal leen ñu mel ni Ousmane Sonko man nag damay tuxu Casamance gars yi am na ku nekk conk siin mu ngi may woo nee naa ñëw dëkk conk siin am na ku nekk nu mu tuddati Elenkin am naa xarit bu nekk Samatine am naa xarit bu nekk dëkk bi nu mu tuddati waaye dëkk bi tourisme bi am rek Cap Skirring comprendre ngeen mais nee naa leen non man Ziguinchor laa jëm Ziguinchor waaw fa yàlla wàcc Seydina Ousmane Sonko mu tedd bi macha allah non Sonko macha allah vraiment laf cat yàlla musal ñu si cat ñi patriotes yi yéen ñëpp Sonko na moom dafa bëri ay façon quoi am na ay patriote am na ay taalibe taalibe Sonko yi maa ngi leen di ziar de xanaa xol sedd na man sama xol dafa sedd bu amee ku xolam di naqari Macky Sall kese la nag waaw moo tax bu leen di tontu ay ñoom ay xawma ay sekk yirim xawma affaire yooyu noonu bu leen di tontu gaa yooyu noonu bu leen di seen seetaan parce que réew mi dafay soppeeku te day commencé si président Ousmane Sonko yéen Casamance nag yéen macha allah yéen li ngeen mérito yàlla yéen maanaam da ngeen a mérito jàmm da ngeen a mérito ku mel ni président Ousmane Sonko doon seen maire waaw dañuy ñaan rek nag li may ñaan rek mooy na sénégalais yëpp wooteel Yewwi Askan Wi bu leen kenn continuer di leen yeewu leen ni waa Casamance yeewoo man nag wax dëgg yàlla su ma sañoon sama mbokki Saalum yi ñoom tamit ñu jéem a yeewu comme ni kii yeewoo nu mu tuddati comme ni waa Casamance yeewoo parce que wax dëgg yàlla nag jot na nag ngeen bàyyi 2000 yeeg 1000 francs yeeg vax yeeg yooyu dafa jot nag yeewu leen comme waa Casamance yeewu leen comme waa Cap Skirring yeewu leen comme waa Bignona yeewu leen comme waa Sédhiou yeewu leen comme waa Karang Taba yeewu leen waa comme conk siin waa Goudomp waa Elenkin yeewu leen ndax yàlla defal leen li mu defal waa Casamance man dama leen a ñëwee parce que yéen président de la république yéen a ko njëkk a dund
yéen président bi nga xam moo war a defar Sénégal seen dëkk la juddoo fa la màggee fa la yeroo wax dëgg yàlla nag comme que Saalum Saalum yi ñoom jox nañ leen ministre yëpp ñoom am nañ ko ñoom daal ay vax ay 2000 ay 3000 ay yooyu lañ mérito heure bu Macky Sall ñëwee nax leen delluwaat ñuy continuer di nekk si ak ndóol. oh macha allah vraiment démb dama toog ma ne oh li ma naqari rek Sonko lan moo tax mu dëkk Casamance mais nag Casamance dañ ko mérito ndax ay nit ñu baax ngeen yéen moo tax yàlla wàcceel leen ki gën si réew mi président bi war a gën si réew mi 2024 Casamance la dëkk ndax loolu moo fa ne ak jub kenn du sàcc amu fa boo amee looy denc demal ba Casamance nga teg ko fa dem tukki boo delloo Casamance fekk ko fa joolaay soxoru même tali bi sax tali bi gendarme yeeg policiers yi ne si tali bi doo gis joolaa bu siy lekk ger doo gis kaasaase bu siy lekk ger même moo xam ngay pël séeréer njaago loo mënti doon nga doon kaasaase duñu lekk ger boo demee si brigade yi ñi gën a ñàkk caaxaan buñ la jàppee teg la si yoon kaasaase yi lañ foofu la jub ñooy defar Sénégal nag jàmm moo fa mas a am xanaa nag saay-saay si bëggoon a yàq jàmm ji fa amoon ñoo waraloon li fa daan am yëpp daan fa am da nga naan toog bi ñëw na ba guddi dégg bali tël ndeysaan lii yëpp juddu président Ousmane Sonko moo ko fa jëlee xoolal démb rek li xew Casamance ni mu neexee xol yi féex ah Casamance kenn mus sa ñemee toog ba xaaju guddi nga nekk si mbedd mi wala xaaju guddi 20h bu jotee ñëpp tëdd nañ booy doxantu surtout bi ñoo na da ngay ne si mbedd mi dox toog yow dégg bali tel ku ñii ni dugg suufu oto yi mais xoolal yàlla rek loolu yëpp ay saay-saay yoo xam ne ñoo newoon seen ginnaaw waaw tey nag président Ousmane Sonko ñëw na macha allah ñëw wan leen ne li fi nekkoon yëpp ay saay-saay la kooku dèjà rek jotagul réew mi defar na Casamance te Casamance kese soqali na Sénégal sama gars yi vraiment taalibi Ousmane Sonko yi merci beaucoup vraiment patriotes yi merci beaucoup militant Ousmane Sonko yi merci beaucoup man nag tey bu ma kenn yónnee lu may merloo ndax damaa kontaan depuis démb ba léegi lekk sax jaaruma si ndax bu ma kontaanee du ma lekk kon patriotes yi xam na wax ji nag lan la dem leen ngeen jëli seen carte yi ngeen daas fanaanal maire yëpp nag ngeen fal fa képp koo xamante ni bàyyi leen xiroo bee ngaayoo bi nag képp koo xam ne yeewi askan bi moom la investir ngeen sànnil ko carte bu leen jox carte nag waa APR bu képp ko APR investir moo xam mu doon ko baax parce que si ñoom am nañ ko baax mais xam mu doon ko baax sax bu leen ko jox carte parce que complice la loolu laa am lu ma leen di wax maanaam wooteel leen waa yeewi askan bi léegi nag président Ousmane Sonko yéen waa Casamance dafa leen wax benn message boo xam ne dama bëgg ngeen bàyyi si xel nee na leen même bu ñëwul battre campagne si ngeen sor 2000 ak 3000 yi leen di jox xam nañ ne yéen sax yéen kenn mënu leen a jënd waaw Saalum kay ngay dem Saalum yi nga xam ne ñoom heure buñ bayee ba nawet bi wàcc kenn du ko jënd buñ bayee ba nawet bi wàcc kenn bu nawet jotee kenn du leen jox engrais ñoo gën a salté si Sénégal suñ dëkk boobu noonu Saalum mbalit maa ngi noonu weddi gis bokk si gën a bëri yoo ñun nañ ñu bàyyee ñu jël 2000 ak 3000 ñun loolu lañ mérito léegi nag yéen comme que yéen loolu gis ngeen dem meeting bi amul kenn kuñ fay yéen ñëpp da ngeen a dem parce que loolu mooy Casamance mënoo koo jënd kenn mënul jënd Casamance même li ma leen wax léegi moo fi ne policiers yeeg gendarme yeeg procureur yeeg justice yi nga xam ne ay Casamance lañ kenn mënu leen a ger léegi nag Ousmane Sonko da leen a wax ne leen na ngeen fexe ba moom soxlawul muy ñëw foofu di battre campagne liñ soxla mooy mu dem Dakar ak ànd ak ñoom waa Yewwi Askan bi mu ànd ak Barthélémy Dias si kaw oto ñu def campagne bu am solo jël Dakar jox ko Barthélémy Dias Ousmane Sonko Ziguinchor non xoolal fexe leen yéen yeneen dëkk yi nga xam ne wër na Sénégal ay Fuuta xam naa Fuuta sax du yomb parce que ñoom si nelaw gi lañ nekk ay Ndar ay Kébémer ay nu mu tuddati ay Richard-Toll ay Louga ay Bakel Tambacounda ay Kolda ay Koungheul dëkk yooyu noonu ay Sokone ay Kaarang ay Malem Hodar ay Kër Madiabel Wack Ngouna ay Nioro Daaru Salaam dëkk yooyu noonu yëpp fexe leen ba ngeen récupérer ko ville yu ndaw yooyu xam nga. léegi nag président Ousmane Sonko na fexe jël Ndakaaru mook Barthélémy Dias na jàppale Barthélémy Dias ñoom ñëpp yéen yëpp ngeen fexe fépp foo xamante ni daal Yewwi Askan bi investir nañ fa nit ngeen fexe ngeen récupérer ko ba Diourbel Njaarim ñoom Ndongo Diop gars yi continuer leen sensibiliser ngeen fexe ba Yewwi Askan bi jël dëkk yooyu noonu soxlawul Ousmane Sonko dem Ziguinchor di campagne wax ji nag bari na ay bu doonee maire Ziguinchor day doon maire incha allah day doon président assemblée nationale incha allah ñëw doon président de la république incha allah Sénégal mel ni New York gii ngeen di gis ngeen lii gis ngeen lii sama ginnaaw ni mel nii lépp am nañ ko li ko war a defar lépp mu am nañ ko Sénégal am nañ lépp du ma fi nekk di lim léegi nag jub moo ñu dese woon ku jub ñun ñii ñëpp dañoo dëngoon tey Sonko moo ñu jubbanti moo yee xel yi kon gars yi alhamdulilahi rabbil alamin fi may daanelee nag mooy damay ñëw lancer message ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi nekk biir Pastef
yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si ginnaaw Ousmane Sonko ubbi leen seeni téléphone ngeen di wuyu du man de man ku ma si woo dina ma wuyu waaye wuyu leen militants yi parce que yéen jëlagoo leen réew mi yéen ñi nga xam ne yéen a si ginnaaw Ousmane Sonko loolu jàmbat la boo xam ne militants yi ñu ngi koy jàmbat ubbi leen téléphone yi ngeen wàcce seen bopp jëlagoo leen réew mi Sonko jëlagul réew mi ba pare yéen ngeen diis est-ce que boo leen continuer nii ngeen nekk ni jotagoo réew di jafe ndax yéen bu ngeen jotee réew mi du ngeen mel ni waa APR loolu nit ñee koy wax de man waxuma ko ndax ku ma si woo nga wuyu ma jéem leen a wuyu militants yi parce que da ngeen a soxla doonagoo leen dara wuyu leen militants yi mel ni Abbas Fall ku ko woo mu wuyu la message damay jot patriote yi ñoo ma koy wax ku ko tontu message bu même bu jàppee dana la wax ne la may ma tuuti su ma paree naa la woo te bu paree na la woo jéem leen a roy si Abbas Fall yéen ñi nga xam ne yéen a si ginnaaw président Ousmane Sonko patriote yi toppuñu leen de Ousmane Sonko la ñu topp la ñu gëm moom moo fi woote ñu wuyu ko léegi nag bu ñu leen gëmee Ousmane Sonko moo jox taalibeem yi ak patriote yi ne leen gëm leen ñi topp sama ginnaaw kon yéen fexe leen ngeen ubbi seen téléphone yi ngeen di wax ak militants yi parce que loolu mooy wax ji buñ ko waxul léegi bu ëllëgee danañ ko wax bis bu Ousmane Sonko liggéeyam di taxawee yéen a ko taxawal bu liggéey bi doxee yéen a ko doxal yéen ñi nga xam ne yéen a yor responsabilité nomboy tànk si Pastef moo xam ki yor diaspora moo xam ki yor biir dëkk bi moo xam ki yor feneen ak feneen ak feneen yéen ñëpp nag laay waxal bàyyiwuma kenn ñun benn si man soxlawuma dara si yéen keneen soxlawul dara si ñun soxlawuñu dara si yéen ñun am nañ ba ëppale leen bokk parce que xoolal ñun ñu ngi sant yàlla noonu la patriote yëpp di sant yàlla parce que patriotisme soxlawul dara lim soxla mooy réewam avancé ku feebar faju li ñëpp bokk ñëpp jot si wàcce leen seen bopp ci suuf looloo tax ñu topp Sonko 2014 Ousmane Sonko moom kese mooy dox si mbedd mi bu affaire bi yaatoo na ba yéen ñëpp ngeen nekk si yéen tamit ubbi leen seen téléphone yi ngeen wax militant bu leen woo ñaanu leen xaalis militant bu leen woo li mu leen di laaj mooy solution nu muy def ba am carte nu muy def ba lii nu muy def ba def lii nga tontu ko allo waaw diw lii point jeex na nga coupé wala ngeen ut téléphone bu nekkee mënoo leen a répondre téléphone yëpp dëgg la même man mi damay am message yu bëree mais nag nga toog benn dimanche nga répondre message yi loolu du dara bu ngeen bëggee liggéey bi ñi ñëpp si mën a jàpp ngeen bàyyi seen intérêt personnel yi ñëw utiliser Ousmane Sonko nekk si ginnaawam bañ xam leen yébal leen si plateau télé bañ xam leen ngeen yaakaar ne yéen la nit ñi topp toppuñu leen de nit ñi gëm-gëm la ñuy demee Sonko dafa weesu sax doon président gars yi dafa dem ba doon seen sëriñ kon jàpp leen ne ku si jàpp ne yow ku lay woo wala ku lay message da lay ñaan wala da lay wax dara dafa am soxla si yow non wàcce leen seen bopp laa wax lu ngeen di jaay nit ñaa ngi ko yor di ko foyee lu ngeen di jaay ne nit ñaa ngi koy toog si yéen responsable yi nekk Pastef yëpp yéen a moom message bi nag kenn topp leen Ousmane Sonko lañ topp bu ñu leen toppee Ousmane Sonko moo ñu jox ndigal ñu topp leen kon wuyu leen téléphone militants yi leen di woo di leen laaj ay renseignement parti bi di ñi soxla carte ngeen jox leen ay carte ñi nga parce que bu ngeen ko waxul léegi di ngeen ko wax ëllëg dama ne loolu mooy tax ngeen gagné combat bi dama ne bu leen naagu Sonko wax na leen ko démb da ngeen doon wax naa gars yi dañu wax naa bu mu jël maire Ziguinchor na dem laaj Dakar ne mu ne leen man naagooguma pourquoi may naagu yéen ñi si ginnaaw Ousmane Sonko nag ak koo mën a doon nag yaa engagé wu ne da ngaa soxla nekk si réew mi ne da ngaa soxla ànd ak Ousmane Sonko da ngaa soxla ñu defar réew mi ba nga engagé wu ubbi leen seen téléphone yi ku siy tëj sa téléphone wala ngay filtrer nit yow jàppal ne doo dara parce que ki ngay filtrer wala nga bañ ko wuyu kooku dara la parce que doon dara mooy nga engagé wu si xeex boo xamante ni yow kenn joxu la dara Pastef amul dara Pastef ku loo fa yóbbuwut doo ko fa jëlee lenn dong ngay dem Pastef fekk ko fa muy nga yegg doon patriotisme nga dund ko kon wuyu leen seen téléphone yi mais li problème bi am nii si communes yi nii kii di xëccoo ñu naan diw xamuñu ko loolu ko waral parce que yéen da ngeen nekk di dem si émission télé yi di def ay émission gars yi ne si terrain bi di liggéey gars yi nekk si terrain bi di liggéey demuñu si émission yi ñooñu la waa dëkk yooyu xam bi investir jotee ñu taxaw ñoom di laaj yéen ngeen demaat si télé yi naan ay diw day xëccoo yéen a waroon a dem def ni ñoom parce que fii ñun ñi benn si man aw ma ambition dara si àdduna si politique lu du Sénégal mel ni New York fii ma taxaw sama ginnaaw noonu la patriote yu bëri mel nag te namuñu dara encore une fois macha allah uyu leen seen téléphone yi di wax ak patriote yi loolu moo mën a tax liñ bëgg ëllëg ñu mën koo am loolu moo mën a tax ndam bi ngi Ousmane Sonko bëgg si Sénégal mën koo am mais yéen ñu si bëri nag lii moo nekk patriote yi dañ leen di woo téléphone du ngeen leen wuyu ñu leen yónnee message du ngeen leen wuyu maintenant Abbas Fall laa leen wax ne ak Khadija Mayakor Diouf laa gis ñoom ñoo fi nekk fii si li ma gis laa wax nag li ma gis te li ma dégg tamit patriote di wax ñi des ñëpp koo si woo du la wuyu koo si woo wala nga yónnee ko message di ko laaj renseignement nooy def ba am carte nooy def ba lii ba pare nag ngeen di yebal gars yi nag ay dem leen si site internet yi kan moo jàng Sénégal sénégalais loo koy nëbbu rek bind ko sénégalais du lire sénégalais du lire du seetaan télé du dem internet fexe leen ngeen di wax ak nit ñi téléphone dëgg la internet bi am nañ si doole mais dee leen wax ak nit ñi téléphone
dee leen répondre message dee leen wuyu appel lii laay war a suli yéen ñi nga xam yéen a si ginnaaw président Ousmane Sonko laay waxal yéen a moom message boobu noonu man nag utuma lu neex kenn parce que man kenn jëndu ma kenn moomu ma xeex bi may dem si Ousmane Sonko kenn yóbbuwuma fa damaa gis ne kii moo porté projet bi ñëpp bëgg moo tax li ma bëgg a wax rek te sentir ko dama koy wax utuma ku ne ma merci utuma ku ne ma jaajëf utuma ku ma mere yàlla nag dimbaleen ma am naa fu may waxee bu ma waxee ñëpp dégg ma fa ma fay jàllale message dama fay jàllale message bu am importance ñëpp dégg loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah tey moom bisu mbégte la waaye nag dama doon jàllale waale message boobu di wax ne patriotes yi alhamdulilah yàlla continuer victoire bi yéen waa Casamance man dama leen a ñeey parce que sàcc suuf jeex na Casamance yàlla na sàcc suuf na jeex si dëkk yëpp yàlla na set gi ak koom-koom beeg lépp am si dëkk yëpp yàlla defal ñu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah bi yëpp naa ne yéen ñëpp